لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على مولانا رسول الله خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاه ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla mu yokk ay leer ak tëbbu saaxibil xatmi wal katmi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Serif radiyallahu anhu mboolem canteeg ngërmande yi ñu ngi koy ñëxal suñu sëriñ suñu yaakaar tey ak ëllëg Mawlana wasilatina ila rabbina Cheikhul Islam wa barakatil lanaami saaxibil fayda Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass radiyallahu anhu ñu nuyu mboolem soppe yi ak jullit yi ak mbokki taalibe yi kenn ku nekk dina wàcce seen wàccuwaay di leen ziara di nuyu xalifa bi Mawlana Cheikh Mouhamadul Mahi xaadimul umma Cheikh Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahim yëpp góor ak jigéen di nuyu suñu sëriñ suñu sang suñu soppe suñu yaakaar Mawlana Cheikh Baye Mamoun Abdou Mazharu Zaati di ko ñaan yàlla gudd fan ak wér si barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ñu ngi leen di oo ci bés bu màgg bés bu tedd mooy bés boo xam te ne journée internationale dellu Kossy aimer servir et remercier Mawlana Baye Niass bés boo xam te ne mooy bëgg Baye liggéeyal Baye ak sant Baye Niass radiyallahu anhu ki koy oote mooy xaadimu saaxibil fayda Abdou Mazharu Zaati Mawlana Cheikh Ibrahim ibnu Mawlana Cheikh Mouhamadul Mamoun ibnu Mawlana Cheikh Ibrahim samedi le 23 décembre 2023 ca Kossy Baye bés bi nag ki koy oote mooy Cheikh Baye Mamoun bi nga xam ne yàlla da ko defal tawfiq ba nga xam ne mboolem fi mu meññee lu ko meññ yëpp dañoo am ngërmande Mawlana Cheikh Ibrahim boo demee ci cosaanam moom mi ngi juddu ci Medina Baye ci kër yaa Xadi Faati kër googu noonu kër la goo am te ne fa la Mawlana Cheikh Ibrahim Niass doon dalal ay ganam ganu sërif yëpp fa la daan dal Baye ànd na ak Serigne Mamoun ci Makka muy ñuy wër Kaaba gi Baye mu ngi lëngu Cheikh Mouhamadoul Mamoun Cheikh Ibrahim Niass ne ko faat dem nekk na jigéen Serigne Mamoun xam na kan mooy Baye ndax lu mu wax rek pay yàlla bi ko wax ndax moom du waxantu mu ne ko waaw dëgg la mu ne ko su amee juróomi weer na ma ko andil fii Sénégal ma topp ko ndax xale bi dama bëgg mu juddoo sama pegg xale boobu nag mi Baye ma ko wax xale waaye duñ ko wax xale ndax mag la ci yàlla macha allah mooy ngi juddu bés ajuma le 26 août 1971 yaa Ami Niass xam te ni mooy yaayu Cheikh Abdoul Baaxi dem ci Baye fekk na Baye solul na bay waaj a génn pour julli ajuma jiite ajuma mu ne ko faat dem de nekk na ci mat na nga ko ñaanal yàlla Baye laaj ndox ak kaas ñu jox ko Baye jàngale mi jàng jox ko mu dem jox ko maire bi mu ne bu muy naan ndox mi rek bu muy sentir ndox maa ngi dugg ci biiram rek ci la sentir ne Mawlana Cheikh Baye Mamoun gaañu na àdduna mu nekk mbégte bu baax ba Baye jullee ba pare Baye laaj ne faat dem fa la mujj soxna faat dem fu mu mujj ñu ne ko mucc na am na doom bu góor benn sage femme bu ñaan soxna Penda moo ko rawale Baye ne leen déedéet faat dem Penda rawale ko de sama ndox mee ko rawale loolu nag puukare la bu ñu rëy sant yàlla moom te ne ku toll ni Cheikh Ibrahim di wax ne moom moo rawale suñu sëriñ Mawlana Cheikh Baye Mamoun loolu ku ko ndawal ñu ndawaluñ ko ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu Cheikh Baye Mamoun moom nga xam ne yàlla may na ko tey moom moo dellu Kossy Baye dem dëkk Kossy ci l'an 2012 ci weeru koor 17e jour moo xam ne ndigal diggee ko ci Mawlana Cheikh Ibrahim ngir mu dem dellu Kossy si ay conditions yu métti ku xam Kossy Baye xam ne foofu bakkan amu fa ndax noonu la bindoo waxuñ ko pour xeeb dëkk bi ndax ñu mënuñu xeeb Kossy ndax Kossy man baa ul fayda lépp fa la bàyyee ko waaye xam nga nekk Dakar si condition de vie moo gën a neex nekk Kossy waaye sëriñ bi Mawlana Cheikh Baye Mamoun tànn dem Kossy dëkk Kossy Baye di fa yeewoo yàlla may ko ay doomam ñu juddoo ci dëkk bi yàlla dafa ne ko tawfiq ba am na doom sax bu mu tuddee Kossy bu lay da ñas lépp rek ngir wane bëggeelam ak jeex gi mu jeex ci Mawlana Cheikh Ibrahim Cheikh Baye Mamoun yàlla ko defal tawfiq moo xam te ne ñu ko meññ ñëpp ci maamam yi moo ñëwee maam Aïssatou Ndiaye nga xam te ne mooy nekkoon soxna si sëñ Daara Ousmane Ndiaye kooku dafa gërëm Cheikh dafa làq ngërmande
Mawlana Cheikh Ibrahim loolu moom lu kenn du làkk sikki sàkk la. boo xoolee maamam Faj Jaañ moo nekkoon yaay Serigne Mamoun tamit dafa làkk ngërmande Mawlana Cheikh Ibrahim. soo xoolee maamam Thierno Assane Deme Tukulóoru Baay ñëpp sikkuñ ne kenn sikkul ne Thierno Assane Deme radiyallahu anhu làkk na ngërmande Mawlana Cheikh Ibrahim. boo xoolee baayam Serigne Mamoun radiyallahu anhu Mamounu Samaayi wahabtu lahu nafsi wa kulla ma maliki nga xam ne doom la woon ci baay waaye taalibe la woon ci baay doom juñ xam doom ju baayam gërëm ku làq ngërmande Mawlana Cheikh Ibrahim dafa liggéeyal baay ba baayam gërëm ko. kon Cheikh Baye Mamoun ni ko meññ ci wàllu yaayam ak wàllu baayam yëpp dañoo liggéeyal baay ba Baay Ñas gërëm leen moo ko may li mu am tey moo ko may fi mu toll nga xam ne ñi ko gënoon noonu si adduna bi sax nangul nañ ko ne moom daa bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim. fekkee naa benn jotaay fii ci Medina Baye benn journaliste laaj ko ne ko sëriñ bi bëgg bi nga bëgg Baye ñëpp di ko wax booy dox sax nit ñi foog ne Baye ay dox si nduru bi nga nduroog moom macha allah ci kàllaama ci jëmm ci lu nekk. lan moo waral loolu bëgg bi lan la sëriñ bi mu ne man ba may bëgg Baye Ñas radiyallahu anhu boobu yàlla bindagul asamaan bindagul suuf loolu nag wax la bu kawee boo xam te ne soo ko bëggee firi zaahir rek mën ngaa juum te loolu dëgg la moom bu ñuy bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima yàlla amalagul asamaan amalagul suuf amalagul dund amalagul dara loolu nag ësal la woon alhamdulilahi rabbil alamin bu ñëwee fi ci ëbba tamit dinañ ko dëggal kooku mooy oote ne ñëpp nañ ñëw si bés bi bésu dellu Kossy Baye Ñas radiyallahu anhu moo wax ne gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay fukki yoon mun naa ko dellu leen Kossy balaa boobu Baye Ñas nee na guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñeent si Zil Hijja tabaski Baye mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwal na ko Kossy seet si ne ko biir Kossy ànd ak Abu Bakrin nee na ay fan Baye Ñas maa ni xitmaal te ñu ñett ñoo bokk tëdd ci lal bi bés boobu nag la sëriñ bi di màggal bés boobu am te ne yonent sallallahu alayhi wa sallam ñëwoon na seet si Mawlana Cheikh Ibrahim ci Kossy Baye mu ne yonent bi moo ko wax ne na dellu Kossy 1967 ci la Baye Ñas jël décision dellu Kossy maanaam bu nekkaan Medina ba tisbaar ba añ pare dafay def convoi dem Kossy Baye fa lay nekk ba timis jege mu daal dellu Medina Baye def na ko ba 1975 radiyallahu anhu 1967 ba 1971 mu nekk 4 ans ci la Mawlana Cheikh Baye Mamoun gane adduna bi mu nekk ñeenti at taalibe Baye nag soo waxee 4 rek wala ñeent rek seen xel am na fu muy jëm te fa xam ramzu axlillaahi falaa tubulaa bi ñu koraani ñeent at yooyu ñoo la def rek muy zaahir Mawlana Cheikh Baye Mamoun gane adduna mu tegaat ci 4 ans encore muy yeneen 4 encore muy 1975 ci la Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass daal di génn adduna daal di wuyu boromam mu nekk ñeenti yoon ñaari yoon ñeent kon donc loolu mooy dëggal ñu defaat ci 40 ans après Serigne Mamoun génn adduna en 2011 Serigne bi am ndigal ci Mawlana Cheikh Ibrahima mu dem dellu Kossy pour dëkk Kossy pour dundal Kossy pour taxawu Kossy ñu ngi ñaan yàlla may ñu fekkee bés bi ñun ñëpp le 23 décembre képp ku taalibe Baye kuy soppe Baye képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo ci bés bi ci bésu Mawlana Cheikh Ibrahim nga xam ne moo suñu yaakaar adduna ak alaxira moo ñu xamal yàlla moo ñu xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gindi moo ñu defar kon ñu ngi leen di woo ci bésu dellu Kossy bëgg Baye liggéeyal Baye ak sant Mawlana Cheikh Ibrahim samedi 23 décembre l'an 2023 fii ci Kossy ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfe Baye Niass auzubillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidil awalina wal axirin sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmed bin Muhammad Tijaani radiyallahu anhu waaye xaasatan saahibul xatmayni wal xatmul nubuwati wa xatmul wilaya Mawlana Cheikh Ibrahima Niass alkawlaki mbokk julit yi mbokk islaam mbokk ixsaan mbokk imaan ñu ngi leen di nuyoo ci nuyoo gi gën a tedd muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu toogaay bi boo leen ko gisee ak wax ji mooy dafa am bés bu am solo boo xam ne fayda tijaaniya dañ koy xamal muy gàmmu Kossy bi nga xam ne at bu nekk jëmu ju tedd ji di Mawlana Cheikh Baye Mamoun radiyallahu anhu moom moo koy amal ma leen di wax ne jaam bi ju deñ mukk di sàkku ndollal ci pay yàlla bi ma leen di wax ne béréb la boo xam ne képp koy taalibe Alaaji Ibrahim ngay yëg
ne dëgg-dëgg am na loo xam ne maa ngi koy yëg de daan ma ko néeg mu ngi balee fële ñuy wax ne mooy Kossy ci atum 1929 ci fii di Léona Niassène la Baye Niass taxaw ci gàmmu yor-yor taxaw ci kaw taabul me man maay Cheikh na Ahmed Tidiane radiyallahu anhu képp ko bëgg a xam yàlla nag ma fekk Kossy kon mën nañ wax ne Kossy mooy waañu faydu bi mën nañ wax ne lépp ñu ngi ko fa toggee kon li des yëpp ay consommation la yoo xam ne fa la balee ñu wax ne faydu Tidianiya Mawlana Cheikh Ibrahim dañ koy topp waaye nag dañ koy consommer Baye radiyallahu anhu li ñuy consommer la boo demee ci marché bi booy jënd dara la nga namm pour jënd ko rek loolu mooy Mawlana Cheikh Ibrahim mbokk yi képp kuy taalibe war nga di sàkku ndollal képp kuy taalibe war nga di yeesalaat say mbalaan yi nga xam ne moom nga làmbo ngir li dox sa diggante ak sa borom gën a yóbben mooy lan mooy nañu delluwaat Kossy bi nga xam ne adduna bi yëpp bu ñuy wax jërëjëfee Baye Niass lépp a ngi balee ci Kossy kuñ ci àndal ñu ngi ci àndal Abdou Mazharu Zati jëmm ji nga xam ne képp ku xam démb ak barki démb xam ne dëgg-dëgg waa ji mosu fee jóge te yàlla dafa waxoon yonent bi na ko del fàttali gaa yi bésu yàlla yi ma ne yàlla ñetti bés la am bés bi nga xamante ne ci la feeñal melom bi bés la ci bésam yi waaye bés bi nga xam ne ci la feeñal turam bi bés la ci bésam yi waaye bés bi nga xamante ni nag ci la feeñal jëmmam ji muy bés boo xamante ni benn bés dootul mel ni bés yooyu noonu dëgg-dëgg kon mooy ñetti bés yi nga xam ne moom moo am ci àdduna kon bu ko defee bés boobu nag mooy bés bi nga xam ne moo feeñal ñaari bés yu mujj kon bu ko defee nañ fuglu ji jëmm jooju nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim nga xam ne moom moo ne wa man yuhibuni wa man yarani fi jannatil xuldi bila buxtaani is annani xalifatu tijaani mawhibatan min ahmad al adnan kon dëgg-dëgg buñ bëggee ndolleel buñ bëggee yeesalaat suñu bopp buñ bëggee jokkuwaat ci pay yàlla bi buñ bëggee tuub buñ bëggee delluwaat ci cosaan nga xamante ni ñu ñëpp a laaboon mooy nañ delluwaat Kossy dégg nga ma ne damay faral di wax ne buñ bëggee kaaraange maanaam sécurité dégg nga buñ bëggee yokku ci yàlla buñ bëggee liberté buñ bëggee paix intérieure mooy nañu delluwaat ci Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xamante ni kenn ku nekk ci ñun loo bëri alal xam nga ne dëgg-dëgg am na lu ma manqué woon ci suma dund loo xam ne mënumaa jàkkaarloo nit di ko wax waaye équation boobu noonu Baye Niass mooy ki nga xam ne résoudre nañ ko kon bu ko defee wolof dafay faral di wax ne dégg nga lala faloon ku ko folli nga follee ko kon li ñu fal ñu ñëpp xam nañ ko mooy Mawlana Cheikh Ibrahim te lépp a ngi balee Kossy kon képp ku bëgg ndollal ku bëgg a yokkute ku bëgg a sant yàlla ku ba wax alhamdulillah wa shukrillah la ilaha illallah muhammadu rasulullah te muy dëgg te sa digganteeg loolu dara du ci jox mooy nañ jokkuwaat ci Mawlana Cheikh Ibrahim yee salaat suñuy mbalaan moom la ñuy woo mboolem taalibe yi di leen wax ne buntu sant yàlla la ay buntu yokkute la buntu xitma la ñuy wax ne taalibe yi nañ gën a góorgóorlu ci loolu liggéey gënta rëy liggéeyal alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu mbëggeel gënta rëy bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu te nit bu fekkente ne bëgg nga ko dëgg-dëgg da nga koy topp ci li nga xam ne ci la ne bàyyi ba muy firi mbëggeel dafa wax ne mbëggeel daal mooy lu méngoo mooy luy dëppoo te loolu mooy dëgg buñ bëggee alaaji Ibrahima Niass fépp fu mu nekk ci dëkkam yi rek war nañ faa teew ndax bàyyi ba muy lim dëkkam yi dafa wax ne Saam suma dëkk la Medina suma dëkk la Tayba suma dëkk la Kossy suma dëkk la kon dëgg-dëgg ñu war a xam ne dëkk Cheikh Ibrahim yi war nañ di fa teg suñu tànk ci zahir ngir lan ngir fuglu ñëwub Cheikh Ibrahim wala taxawaayu Cheikh Ibrahim ci xaalam bi te bàyyi li mu def ci ñun mooy dafa def ci ñun teraanga boo xam ne li alquran di wax ne wa laqad karamna bani aadama yàlla dafa teral jaam bi ma ne du teraanga xaalis du teraanga ay soxna du teraanga ay kër du teraanga dara waaye teraanga bi yàlla def ci ñun mooy dëgg-dëgg kiiraay bi nga xam ne dina ak suñu diggante ak suñu borom ma nga xam ne dinañ mën di communiquer ak xaalam bi waaye dinañ mën di communiquer ak mbindeefu yàlla yi waaye dinañ mën di communiquer di jëflante ak mboolem mbindeef yi nga xam ne moom la yàlla amal te dëgg-dëgg dañuy yëg ne ki ñuy communiquer kenn rek la muy borom bi subhanahu wa taala ndax alxalku kulluhum madahiru la kon ñu ngi leen di fàttali ne leen buntu ndolleel buntu sant yàlla ubbeekuwaat na kan moo ko wote suñu sëriñ Mawlana Cheikh Baye Mamoun Niass Abdou Mazharu Zati nga xam ne képp ko gis te mosoo teg sa bët yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zahiran dëgg-dëgg boo xoolee jëmu jooju gis ko ci lewetam ci tabeem ci mbaaxam dégg nga ci bëgg doomi aadama yi dégg nga ci itte yu kawe yi
waaye képp koo xam ne itam mosoo teg sa bët Cheikhu Tidiane boo gisee Maulana Cheikh Baye Mamoun sa xel fàttali la ko waaye rek képp koo xam ne mosoo gis saahibul fayda muy Maulana Cheikh Ibrahim boo xoolee Baye Mamoun xam ne dëgg-dëgg démb mooy tey jëmm jooju moo ñu ubbil buntu sant yàlla ci Koosi ñu war a dagg suñu yitte yëpp képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ci bés boobu ci xitma ci xalaat ci xéewal ci lépp ndax Baye képp ku ko jox benn na la leer ne di nga jot junni Baye mooy jëmm joo xam ne defal jaamu yàlla yi teraanga rek la kon ñu ngi koy bàyyiloo jaamu yàlla yi xel ñu ñëpp rendez-vous ñu bàyyi ko incha allahu rabbi le 23 décembre bii ñu nekk ca Koosi incha allahu rabbi la yombal lépp ci barke Baye ñu ngi jéggalu kàddu yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi